kii bëgg a ñëw yow mi toog Amérique nga yor sa fit wu rëy ngan di fit non boy sama doomu ndey nga non nangam ñëwal mu ñëw ba Mexico ba génn Nicaragua mu ñëw ba Mexico ne la aloo nga génn saaku yi yow mi ne Espagne yow mi ne Allemagne yow mi ne France mooy le fils damay jëngu yéeg ci bato yi nga ne ko coow jubut boo ñëwee Lampedusa maa lay jël si mu ñëw ba Lampedusa moom ne la aloo nga ne kamaj barki démb rek la ma soxla benn gaayen du ma tudd turam mi ngi Brésil gi São Paulo mi ngi fa jóge papaam la fekk réew ma papaam naan ko loolu fii de fëlee tane di ko siis ci kër ga dafa mujj dem luyee 250 def fa 4 mois yi mu bëgg a def daal di fa am liggéeyu xaw ma ab tool xaw ma lijjanti fa perte nga rek mu xam ne bàyyi na fii local bàyyi fi kër gu ne lang bàyyi fi 4x4 bu baax ci São Paulo gii mu yegg bàyyam bi ko jur ci géñoo ma koy siis barki Xaadim Rasul billahi wallahi taalaay émission la ñuy def duñ tudd kenn wala ñu barki yonent bi moo ma woo ne ma lii de laa fekk loo wax rek bàyyi paate grand ma ne waaw mu ne ma jalum muus la cousin bi yeeg ñëpp di ko siis ab maire tubaab la mujj dajal ci ville bi maire bi ne ko sama kër de am naa fa ñaari néeg dafa am ñu ma luyee néeg be benn néeg bi soo bëggee ma luyee ko moom muy nandite mu ne fa kurkuri dugg ci tool yi angle gauche droite lijjanti fa 4 mois yu dëgër pour bu ñëwee jënd bagage toog téye place am léegi nag war googu pourquoi nga war nit ki daal jël say aj say tànk léegi loolu pourquoi ba kañ ñun léegi dañoo bëgg a doon ay animal wala même animal yi bu ñu joxantee rendez-vous bu ñu dajee xam nañ li ñuy waxante bu ne animal ba ne xam nañ li ñuy waxante ñu xamal ni tey ci guddi la ñu waxoon la ñuy daje kenn du mat sa morom kenn du lekk sa morom léegi ñun nag ñun ñooy lekkantee ka mattante ñun email nga xam ne yàlla dañoo may ñuy wax du ñuy golo du ñuy dara léegi animal yi dem ba boo gisee animal daanu ci dex da ngay gis animal bi am doole mooy dem di ko dimbale pour génn ko animal bu ndaw jasit jàpp ko nga gis mu dem di xeex ak beneen animal ñëw di xeex ak jasit yi ay hippopotame ak yooyu un exemple léegi nag ñun defuñu loolu ay bomb la ñu wut ay fiir pare nañ ci sëriñ yi léegi ay camp lañ def ay pièges yooyu nga xam ne dama ko doon seetaan ci ay filmu D'Artagnan ak yooyu léegi loolu lañ def léegi buñ la jéemale ci sëriñ bi demut ñu jéemal la ci beneen solution gon yi demut ñu wutal la léegi daal man daal xaw ma lan la ñu wutal lay pax mais lan la adduna bi dafa jeex wala da ngeen ko bëgg a jeexal ku bëgg a dem demal ngir yàlla kii ñaata siècle la ñu fekk ko fi war cee dund li ñuy dund ba ci suñu doom yi dund ci suñu sët dund ci ngeen ne mu ko du am te du ngeen ñaari dërëm xeet gi noonu ñu ñuulee noonu la xol yu ñuulee ñoo gën a tardé ci àdduna ñun yàlla xaw ma lu mu ñu wàccee man barke borom Tuubaa Mbàkke xaw ma dañoo wàcce woon pour ñu seetaan si wala pour ñu way si man damay mer sama bopp ku bëgg a bokk ci mer gi ñëwal ànd ak man ku ci bokkut wéetal xaw ma lu ñu fi wàccee dérangement président dérangé imam dérangé civil dérangement la ñu fi yàlla wàccee ñoo yor diine ga ña ngay reyante ñoo yor politique ba ña ngay reyante man mii wër di taxawaalu maa ngi reyante léegi ba kañ ñu dar tubaab yi ne dar mendro tubaab yi liggéey di doxal seen bopp heure ak heure di avance seen benn tëli mënuñu koo liggéey 30 ans ñu bëgg fee nekk di ñu merde bëgg a merde àdduna bi te yàlla ne fi moom it daal di toog fa mu toog rek di lijjanti yu ndax war a mën a jàpp yu ñuul ñi ne ñu Hitler naraloon mu mooy def ñu benn boom ñu jeex ñu pare ci tubaab yi liggéey bi ñoom lañ fa wàcc liggéey ak a dund ak a bége ñun ñu wàcc fii sonn ay minee bar lañ kenn lu xam maa ngi nii xaw ma sama irñaa bi daa yënguwaat fan yi xaw ma di yanu nay dof parce que boo yanuwut kenn yéeni wala jàmm tey bu ñu ma yéeni woon jàmm yow yanu wàcc na ma keneen tamit yanu ak xëccëb karol da koy wàcc mais xañaan gi moo ñu def lii nañ bokk liggéey nga ne mukk dem ca kaase ba di jaay ak soxorte bu ñu jëlee li ma yor ma jël li ma yor kay jël li ma yor muy ñett ñu ubbi place soog a mën a dem ci férié yi di daw leneen déedéet lépp xañaan rek te saa yu ñu xëyee li ñuy daw benn daw bi la kenn du raw sa morom yàlla ñu yàlla dolli sutura yow mi ne Europe bàyyil sa téléphone bi nga yor ku ne la maa ngi jël gaal dem di risque ji lu toll ne risque gaal nga ne ko boo ñëwee Lampedusa ma jël si la bàyyil loolu suñu borom mën na laa teg na toow de mooy li ma la wax léegi bala ngay dee kuro bu tëg toog loolu ñu naan day jën ci taata yooyu yëpp dina dal nattu yàlla lu natt de ak mbugal la yéen ay ñëw naan nattu yàlla bu la nattoo léegi la mooy daw nga soge dee nga wala daw nga kii damm nga loolu mooy nattu mais toog di souffrir te yorub xaalis hôpital nga ne ko naam dramé kërug sëriñ nga ne ko naam salaame te mënoo wér nga xam ne yat wi wàcc na léegi gesul sa gannaaw nga xool li nga liggéey ci lu baax nit mën na saay-saay mais nag xoolal na xool bi nice quoi man maa ngi nii grand saay booy wër saay-saay ba romb moom jarul ngay wër keneen mais fii dara newu fi mën naa waageeg yow nii léegi barke yonent bi suba ñu daal di neexalaat Amérique sa copain bi ñëw ba Mexico taxaw ne la maa ngi frontière maa ngi war a jébbalu mu jébbalu américains yi ne ko léegi you give us this number the guy you know here
yow nga daw génn saako yi jox ma numéro ki nga fi seet si fii di adresse bi nga génn saako yi mu ne la hello waa booy wuy ma damay liggéey xoolal naa la woo ngoon nee la yow police da nga toog naan ko nee leen ak immigration yow yaay kan yow soo bëggee génn ci saako yi doo génn ci saako yi nga toog fa naan police nee la yow ñu am nga droit yow naan police I just to work you just to wait me lu tax police di la wait yow yaa war a dem sa boss ne ko wait me one moment this police is calling me immigration ñu may la 5 minutes nga régler kee parce que yow la am xool New York fan yi ni mu def ci ndox ñam fekkoon ñuy fanaan mbedd gën a ñoo dee te yoroon karpa yi karpa mooy lii nga xam ne pour camp yi la ci àll bi nga koy yóbbu pour necc ñoom ñu jël ko daal ne dañ koo samp nekk ñëpp ngeen ne yéen it siñ fa nga dem New York ni siñ fa nga New York mu mel ne 52 états teg saak boo fa demee da nga defar fas bu dee mën ngaa boros fas di ko jox mu lekk di ko cukk-cukkal nga dem Baltimore camion yaa nga faak ay waay sëñ bi nag xanaa lu ñit tële nag raw buum gu tàkk tànk fas nag xanaa ñit war na koo mën wala suqi bu fas yu defee rew ba pare nga bàyyi ko fa 3 jours dem suqi ji foofu def fa lu bees ay ñax ak ñooyu xanaa suqi ñit mën na ko man de mosuma dem tool te mën naa suqi maa ngi sama professionnel driver la pompiste la graisseur la lii loo ma ci woo sama diplôme nga ci néeg ba ku bëgg ma génne ko léegi téléphone bi wan la ko on m'a nommé meilleur pompiste 93 le 19 mars nit il faut mu am dara ci àdduna mais loo tëli nag suqi moom dem tuuri defaree fas joxaat ko mu lekk nga taxaw fa nag wax dëgg yàlla weeru dee ñu fay la sa $1,800 ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen